asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk internet yi ñu safoo faale saa su nekk di ñu teewlu fii ci site bu mag bi nga xam ne moo di LTG communication nekk fii ci Daaru Minam 2 te ñu amale émission bu amoon solo dala ci suñu invité bi di Abdou Aziz Ndiaye ñu ngi ko xamante Abdou Aziz Ndiaye jeune ouvrier di yëngu ci lu bëri ci xeeti association yi ñu mel ñu fas yéene am ay waxtaan yu am solo ñu jëm ci actualité réew nekk dëkkuwaay bi ñu toll fii ci Touba Mbacké xeet yu fi am ak jafe-jafe yi nga xam ne moo di fii jafe-jafe sëñ Abdou Aziz ma bàyyi la nga ñëw. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. sëñ Baba ñu ngi lay ziar bu baax di nuyu directeur programme bi bu baax a baax Mortale Gueye di nuyu waa site bi dëkk ci koñ waaye dëkk Touba rek doy na. waaye dëkk ci Sénégal rek doy na ñu ngi koy siyaar bu baax a baax di ñaan suñu borom def moo bokk ci média yi ëpp doole ci réew mi yàlla mën na ko yàlla def. boo loolu jàllee ñu jéem a waxtaanee réew mi rek bisimilah. jërëjëf sëñ Abdou Aziz nuyoo bi am na solo comme ñun rek laataa may commencé damay daal di nuyu suñu réalisateur bi nga xam ne mooy Mortale Gueye ci son bi ci montage bi ci éclairage bi lépp moom la di ko jaajëfal bu baax a baax. sëñ Abdou Aziz di la ziaral bu baax a baax di la dalal jàmm fii ci seen LTG communication parce que jëm ci waxtaan bi rek yaa ngi diwaanu Touba doon jël nekk ci activité yu bari fii ci diwaanu Touba ñu bëggoon naa laaj rek inondation bi bëri na ren Touba naka nga gis sa ndox mi. waaw ndox mi moom mel na ni ñun ñëpp ko gisandoo ñu ci sant yàlla bu baax nag. di ñaan suñu borom mu defal ñu nawetu jàmm barke Sëñ Touba waaye bu loolu jàllee ñu def jëfi doomu aadama mooy wut ay solution yi dafa mel ne ñu ëpp ci borom xam-xam yi wax nañ ni ab dëkk bu màggee ñu am ay tali am ay kër am ay tabax ndax fu ne nii boo demoon fii ba Gébbu Fall mën nga faa bañ a gisagum inondation kon dëkk bu demee ba toll fenn fi jumtuwaay yi ngay def ci dëkk bi dañ ciy boole inondation bu baax a baax ndax bu fekkee programme woo ko da nga indi jéego yoo xam ne nii dañuy wax ni. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan taw am na ñaan yu mu daan def daan ko muslu kon ndox xéewal la waaye am na leneen lu cay war a am loolu nag du lu ñuy waxtaane rek waaye dañ ko war di jëfe te taxaw ci muy mbënn mi moom xam naa képp koo xam ne nii amati nga programme boo xam ne nii ci tali la jëm bu jëm si fii si dëkk bi CRD bi moom na ci inondation bi gën a jublu waaw na ci gën a jublu. bu ñu ko xoolee ci jamono yi Serigne Saliou ba léegi ay milliards nga ciy dégg ba bu mujj bi rek ñi nga xam ne moo di état bu Sénégal li fi wax ci def ci milliards ndax da nga jàpp ne dañoo finition wagul ngir jumtukaay yi war a yóbbu ndox mi daal di sotti ndax wàllu inondation daa doon matériel boo xam ne nii lépp lay suuli ci biir suuf du neex a justifier jëf ci ñuy tudd ndax mu ngi am wala jàpp nga ne bu amee it lu tax ba léegi ñu defee. waaw man moom li ma jàpp mooy man sax daanaka ay milliards yu dugg ci ndox mi man concerné moom man daal li ma concerné mooy doonte 100 000 la dugg ci liggéey bi. maanaam mu am réussite ba tax na maanaam lim milliards yi moom man li ma xam ci sama xam-xam bu gàtt mooy man réussite laa xam mooy baaba li ngay def daa am sama waajur yu ma yar yàlla dolli yërmaane bàyyi changé dama daa wax ni bu ma daal liggéey loo dara dama naan ma ku gaaw fii kenn du ko wax ku jaar fii rek la ñuy wax ku jaar fii léegi yow fi ngay jaar na jag rek. bu jegee maam lay def naa ci nangam milliard wala defuma ci nangam milliard loolu moom du doon li nga xam ne moom la ñuy soxla ba tax na donte am na ay liggéey yu fi jotaam waaye même dégg naa ñu ni télé bi jaar kër Sëñ Modou Bousso Dieng jëm kër Sëñ Cheikh Bombali
deuxième corniche bi wax na ni programme bi 2 voies la woon ñu waxaat ne ni dafa war a am ay canal. waaw léegi Sénégal bu fekkoon maanaam dañoo taxaw ci liggéey maanaam di bañ a topp coow léegi yooyu maanaam di taxaw bala ñoo def dara ñu taxaw mooy 2 voies la ñu waxoon ñëw na defuñu ci 2 voies liggéey bu ta jàll dana war a taxaw ñu indi ay explication lu leer nañ ñu tax ñun waxoon ni 2 voies lañ ci war a def parce que loolu dafa mel ne bi ñu koy def sax ñu koy ci dëkk bëriwul ndax Cheikh Bass Abdou Khadir moom it dégg naa ko mu def benn sortie wax ni yëgaluñ ko ci dara kon loolaat. doon nga jàpp ne ndax cuune état amu ci ndax budget bu toll noonu boo koy dugal ci réew di ko dugal ci dëkk te ñi war a yëg ñu wala jaarul ci loxo yi mu war a jaar loolu faayu état la ndax boo xoolee daloon ñu rek ci assainissement dal nañu ci yeneen barab hôpital bi ba ñu koy tabax yéen mel ñoo xam ne xamuñ leen ci entrepreneuriat te dañuy faral di gagné marché yu mag a mag. waaw xam nga loolu suñu baaba li dal état maanaam moo dal day dal sax commerçant bi bëgg a liggéey jël ay nit loolu dal état dana mën naa dal sax mairie Touba fi ne liggéey bi ñu war a liggéey Sénégal pour soppi ko dana war kenn ku ne booy nga commencé sa kër kenn ku ne booy nga commencé kër ndax fi ne ni amul len loo xam ne nii fii ci Sénégal yaa ngi ko seqanoog ay nit jox leen ko pour ñu liggéey ci te marché gré à gré jiitaluñ ko ci ak lu may am. xam naa ne mbébétu sëñ bi yal na lépp lu mu nekk ci réew mi wala ci fii ci Touba mu yeggali ko ci lu kawe njortam ci ndoxu Lac de Guiers bi mu doon sóobu ngir mu daj Touba wérdal képp waaye nga jàpp ne lii yàlla ji wane ci jamono ji njël yi hiver bi wane yeneen yi gën a ñëwaat ndax lu gën a doy waar est-ce que jarutoon ñu gën ñu jiital li nga xam ne moo di assainissement dëkk bi ba ndox mi mën di évacuer wu ci barab yëpp war a jëm ndax màggalu ren bi ku ne gis na ne xaw na ànd ak jafe-jafe lool. waaw màggalu ren gi dañ ci sant yàlla bu baax xam nga ndox mi am ci màggal gi dafa tax nit ñi yëg ni dañoo war a màggal ba pare di tawte kenn ku ne ci ñun ak ñi fi dëkk ci dëkk bi kenn ku ne sa kër yaa ngi fay commencé programme loo xam ne lii dangaa war a xam ne dangaa war a dund comme nawet loolu nag bu ko waa dëkk bi defee état bi def ko réew mi jag sax xam naa àddina moom yàlla jag yomb fi waaye man tane mën naa am moom. xam nga man li may xaw a def problème bi ci Sénégal moom suñu suuf pays yi ñu dendal lu mel ni Côte d'Ivoire ak yi ni mel jamono yi nga xam ne ñu ngi koy am ci taw loolu weer yu toll noonu amuñu ko ñetti weer gën kaa bëri dañuy am ci taw te saa su fi nekk rek ñu jàmbat lu tax ñoom ñu jiitu ñu ci boor boobu. non Côte d'Ivoire moom ñu ngay jàmbat xam nga nag ñoo nekk Côte d'Ivoire ñoom ña ngay jàmbat boo demee Côte d'Ivoire da nga gis ñuy jàmbat. li fi inondation bi moom te xam nga Côte d'Ivoire fi mu ne nii Casamance gi rek boo demee doo fa gis ñuy jàmbat Casamance gi mën na la bañ a jàmbat jàmbatu taw dafa bokk ci développement réew moo dégg muy jàmbat ab taw développé na. parce que wax naa la ko ni la ñun ñi ñëpp kenn ku ne sa dëkk maam ba boo fa delluwaatoon doo gis maanaam ñu jàmbatu inondation développement bi dëkk mooy tax ñu naan inondation am na. fii ne 1962 fii Touba bi sëñ Fallou di woote màggal gi da doon taw waaye booba kenn jàmbatu inondation xam nga lu tax booba étage yi matewu ko tabax yi matewu ko tali it matewu ko kër gu nekk la fay wàcc ci ndox bu fanaanee taw boo yeewoo da ngay fekk doonte fekk ñu ko moom archive yaa ngi fi boo yeewoo da ngay fekk. bayal yu bëri occupé guñu ko. waaw occupé waaw marché bi waaw. dëkk di dox. waaw di jàpp ne ñi jiite dañoo wax di ànd ak dëkk di moderniser ndax boo xoolee tey li nga xam ne moo fi inondation te bu ko léegi ci suñu dëkk maan yeeg kaw gi tey bu fekkoon ndox mi teg nañ ko ci yoon ndoxu ren bi mën na di fekkanteeg bu déwén bi tool yi di ci roose tool yi di ci liggéey mu continuer waaye préparé wu ñu nawet bi ñu ci xasee pare nañ ci lépp. waaw kay suñ baaba rek laaj nga léegi nag laaj bu am solo boo xam mooy développer Sénégal ndax laaj boobu pour mu développer Sénégal fi ñu boo demoon ba Espagne tool ya nga fay gis du état ko fay def
fii ci réew mi dañ ci waxtaan ak nit koo xam ne nii barki dem maa ngi ci waxtaan ak koo xam ne nii nee na Xelkom la nekkoon mais li may expliqué ci wàllu bay fruit bii ak engrais bi ni nga ko war a def ak maanaam xam-xam bi ma ci jox dama koy ba nga jógee Xelkom li nga waroon a def mooy maanaam bu ma ko sañoon a wax sax dama naan kilifa yi nga xam ne yu mag yi nga xam ne seen xam-xam daa màcc ci bay war nañoo am ay conseil économique yoo xam ne nii seen xam-xam waaw seen xam-xam day màcc ci loolu ndax lu tax fii Sénégal loolu da ko war a mën a développé ñu dem développement Sénégal dëgg waxuma laa état mais Touba gi rek mën na fee soqi ko parce que mbay mi ni ñu ko maîtriser maanaam bu organisation daal moo manqué ci réew mi bon kon sañoo wax mooy organisation nag ci côté bépp nag maanaam organisation bi moom. xam naa ne naa cee def benn entreprenariat bu ndaw rek xam naa ne duggaguñ ci sujet boobu sax waaye mën nga bokk kon ñi naan nañu soppi système. waaw nañ soppi système damaa d'accord ci nañ soppi système waaye damaa déggin wi nag kàddu gi dafa am solo waaye li ci gën nag mooy déggin bi mën naa baax soppi système mooy tey jii bu fekkee dafa am koo xam ne daan na bay am na tracteur am jumtuwaay yi war a bay yëpp am suuf te loolu bu dee fii ci Sénégal ci kilifa yi la gën a bëree léegi ba mu amee loolu lépp man emploi bii ñuy wax emploi des jeunes maanaam nga fexe ba wut ci lu mat 2 junni ndaw bu ñëwee ki dem fii ba Espagne di watti pom ñu koy fay bu gisoon fii foo xam ne bu fa wattee pom ñu koy fay fii lay toog waaye nag it bu fekkee programme bi leeraluñ ko leeral goo xam ne nii li ngay boo ñëwee di kilifa gi bu amee tool bu mag ñi nekk ci tool yi daanaka jëru sax ñuy wàcc léeg-léeg nga gis koo xam bu wàccee sax maanaam la mu yéegoon a gën li mu wàcc. ba ci investissement it comme li nga wax noonu rek dëkk bu ci nekk saa su nekk mooy xam xeetu tabax yi ñu fay tabax wala lu ko niru jàpp naa ne bu fekkoon majorité dëkk ba danañ ci yëngu ba yooyu pare ñu sumbaat leneen dëkk ba amaana jeunesse ba fa nekk ku ci nekk da nga toog sa dëkk di ci porte ndax tey ci suñu université bii nii yal na yegg ba li ñu koy mébét yëpp ñu yegg ca jàmm ak salaam waaye boo xoolee ci départ bi gis nañ ne lu mel ni ay menuisier coffre yu fi nekkoon ay Turkiens lañu te am ay sénégalais spécial wala ñoo xam ne sax ay fi lañ dëkk ci dëkk bi doon ay taalibe waroon koo mën a liggéey te liggéey yooyu du yegg ci seen loxo loolu it ndax du indi ay sooxe. ah non bu dee université bi moom man li ëpp ci liggéey bi ouvrier tubaab yi ñoo koy liggéey surtout sax man gis naa ñoo xam ne ñu ngi Hizbut Tarqiyyah fa la leen formé man am naa ci ay xarit yoo xam ne liggéey yi ci ëpp doole ñoo ko yor wàllu électricité bi ak wàllu wàllu lu bëri daal. Hizbut Tarqiyyah ñoom itam université bi yaatu na kilomètre carré ñoom benn bâtiment lañ ci am. non waxuma seen bâtiment université bi yëpp ñoom day am. waaye étranger sax moom àddina noonu lay doxee ndax it da nga gis koo xam fii lay jógee Sénégal dem France dafa liggéey mën nga ci lim ay nit yoo xam ne loolu moom doxalu na àddina bu jag la loolu moo gën ci àddina mooy tey jii Masaalikul Jinaan bi ñu koy defar plafonné bi bu ñu woowee marocain yi biñ ci commencé yaakaar naa yàggul dara Sénégalais yi ñu ko doon yi fa nekkoon mujj na ñoo leen ko dàq loolu nag moom mooy développement réew moom réew lu toll na lu xeet yu mel noonu lan la war a waxtaanee man jàpp naa ne Sénégal fi ñuy développé dëgg moom des fois nga gis ku naa dañuy bay dunde goo xam ne nii nit ñi xuma loolu mu te liggéey xum nu dewe noonu bay dunde goo xam ne ni fi ne nii boo demoon fi mu nii Fuuta man dem naa fa gis naa fa ay tool programme mbay moo xam ne nii mais ña fay bay buñ bayee ba am lu mën a lekk am na ci du ñëpp dañ ko fay baax buñ ko fa bàyyee te lépp nga fa de ndox mag lépp programme ba lépp nga fay dox ka xam mënoon nañ bay noor di bay nawet waaye dañ ko fay bàyyi dem Dakar
ndax sax nañu ci buñ bayee ba pare duñ gis ñu ko récolté wala day yàq seen i loxo. déet ceeb moom ku ko am moom gaa yi jënd ko moom. ceeb bi bu ci état dugaloon loxoom ba nga xam ne dinañ am machine yu koy bàcc bu normal ñu am ay saako normal ndax boo gisee ñoom li ñu la koy jaayee sax jaay yaakaar bi la la koy jaay wala état bi bu ñu gaa yi récolté état bi jël leen en charge jënd lépp moom di si jaayaat biir population. loolu ma ngay am loolu kay waxuñu ko maanaam wàllu mbay mi kay nit ñi daal dañoo nangu te bay ñi yàlla dogal xam nga ñëpp mënuñoo nekk fenn fépp ñi yàlla dogal ñor seeni métier di ko doxal ñu ngi ci ñi yàlla dogal ñoom ñu ngi ci mbay mi ñu ngi ci waaye kenn ku nekk la nga nekk boo gis nga réew mi di Sénégal man li ma gëm mooy état du ko doxal moom dong àddina bi amul benn réew ci àddina boo xam ne état képp moo ko doxal amul sénégalais yi ak sénégalaises yi ñoom ñooy doxal am réew loolu nag ci côté yëpp nga koy xool. loolu dëgg la sëñ Abdou waaye kenn mënut a wax développement surtout nga nekk dëkk ville bu mel ne Touba te doo ci tudd mouvement bu mag bi nga xam ne moo di Touba ca kanam gis nañ leen seen liggéey yu am solo yi ñuy faral di def ci dëkk bi ñu leen ci remercier bu baax di leen ci jaajëfal waaye am ci point yoo xam ne dañ ciy mën a taxaw seetlu ndax yenn yi nga xam ne ci wàllu tali lañ koy mën a tuddee wala wàllu inondation ndax ñoom jot nañ fi suul ay taux yu bari waaye résultat pour mu feeñ du yomb ndax gisoo ne ñoom itam ak doole ji ñu am yëpp war nañoo mën a taxawee comme financièrement ay techniciens yoo xam ne ni mën nañ ko ci lañ spécialisé wu ñu taxawee ci wàllu financement fay ne lii lañ bëgg nga liggéeyal ñu ko ci Touba te fay waaye te ni ñu koy defaree seen bopp gis nañ ci tali yoo xam ne ni jàmbaar lañ lool dañ koy defar waaye balaa yàgg dara tali ba day bëri yàqu-yàqu lool. waaw Touba ca kanam moom li ñuy def mooy yaakaar naa dëkk bi boo fi doon def micro territoire buñ la doon laaj dëkk bi ba groupe yi commencé ak association yeeg li fiy jóg lépp ñi nga xam ne ñoom la sa Touba gën a gis seen bopp. nga xam ne population Touba gis nañ ci seen bopp sénégalais yi gis nañ ci seen bopp Touba ca kanam lay doon ba ci boo génnee rek mbedd mi ba tali ba lépp lamp yooyu li muy leer Touba ca kanam moo ko fi def. beneen programme bi toppaat mooy tali yi man dafa am beneen question boo xam ne léeg-léeg dama koy bëgg a laaj mooy maanaam maire bi seen fonction dëgg lan la ci dëkk bi. xam nga sa Touba ca kanam moom seen bilan fi ne nii boo génnoon fii def micro territoire xale bu am 7 ans sax boo ko laajee bilan Touba ca kanam moom daan la ci wax moom gàtt dana ci wax 10 yu mu xam. foofu moom mën nañ cee puusandi sax ndax it ci la ñu waroon dugg waaye comme que sutee nga ko daanaka mën nañ cee sori muy maire Touba Abdou Lahad Ka ñëpp doon ko xam daanaka xale bu ràññee xam nga ko ndax bu yàgg ba léegi ñu ngi ci biir Touba waaye mu mel ni ba ci élection yi ñu génn gis nga ne papier blanc bi moo gagné Abdou Lahad Ka maanaam population Touba nu ñu mel ci moom ñàkk liggéeyam la wala lu waral nga ñu war ko ginnaaw ko. Abdou Lahad Ka ñu ko jege dañ koo dimbaliwut ndax fi mu ne da ngay gis ñuy soow naan Abdou Lahad Ka mais maire bi du Abdou Lahad Ka comme ni ñu koy doxalee nii ci conseil municipal yi ñu dugal ci maire bi nga xam ne daanaka ku ko ŋàññi rek ñu defi fexe nga dugg ci biir. ba suñ serration bi ay xeetu at yu bari yoo xam ne ni actuellement ñu ngi leen di nemmeeku ne ay conseil lañ biir maire te daanaka mënoo xam lan moo fay seen liggéey ndax wax bi ñaaw ñuy wax rek ak sànni xeer li ci gën a garaaw sax mooy conseil municipal boo xam ne yaa ngi ci biir maire bi te chaque jour ñu gisee ngay def ay sorties di mel ne comme citoyen ordinaire comme ñun nii génn di wax sa xalaat nga xam ne sa xalaat yow ci bitti rek nga ko war a waxee wala ngay attaqué benn part tey jii nga tëb rek ni ndox mi ñu ko yor ni ñu ko yore baaxut te pourtant fi nga toog naan ndox mi ni ñu ko yore baaxut li nga war yow li la doon laaj dëgg mooy ndoxum Touba
maanaam ban position la ci mairie bi gën xam nga sëñ Mountakha dafa wàccoog ñun sëñ Mountakha bu yàgg la waxoon moom li mu bëgg fi nii ñu koy ñoo ci des pour doxal leen war a doxal. ndax sëñ Mountakha dafa wax ne université bi bu jàllee li ma gën a ñor ci dëkk